Serigne Touba ñëw di suñ njiit Moustapha bakkan di wax fiir li ma wax fiir nu mu koy waxee yaa malikal mulki yaa man jàll an qawadin irham jamial wara yaa hadiyan radaa fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusriku bika ahad fa innahum abdaanum laa taqdiru ala balaika li dofin yadharu waaw kii lay am yërmaane ji taxawi nii dund ba jóge fi bàyyi fi lu muritee ni yoonu murit wallaay si xalil mi nga xam ne da ngay dégg xalil bi waxtaan lu mu ñaangi téewul da ngay xam ni kii kat amul coxarte ñaanul xol bi dafa tàlli day wax kaf ak nit ñi di reetaanlu mais loolu nga defee ne ko am problème dana ko def Alpha de foo ko fekk day mel ni robot buñ teg de kuñ fa teg daw lay ñëw wala keneen ñu na bu ngeen dem soxora rek bu ngeen demee soxora yàlla dakkat rek billaahi maanaam personnalité bu muy incarné nit ñi di forcer nit ñi boppam classe boobu noonu dafa nekkul ci moom quoi loolu lu ñu war a bàyyi xel la waa bis waxtaanam 10 minutes da nga ci dégg safara juróomi yoon wala lu ko ëpp da nga ci dégg alpha yàlla ki yonent bi lay topp alpha yàlla ki yonent bi lay wax alpha yàlla ki yonent bi lay wax ci yàlla bii tam mooy ban moo tax mu dem ba Maroc yàlla ki yonent bi dem Maroc moo tax moo ko yóbbu Maroc Maroc kay yàlla ki yonent bi lay wax de ndeysaan waaw loolu ke xam nañ ko moom léegi nag symbole yooyu nañ ko teg ci penc bi maanaam bu ñu delloo ci dëggantaan jëf nga xam ni lii mooy lislaam lépp lu yonent bi jàngale ñiy wax ne alquran ak sunna lañ nekk dañ ko fa ni ñub nekk ci laneen nabi lii mooy lu wér yonent yàlla dani udduxu wooteel ila sabili rabbika bil hikmati wal mawhisati l hasanati yàlla dafa wax ni wa ma anta alayhim bi jabbar yàlla dafa wax ni laa ikraha fi diin yàlla dafa wax ni innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum yii ma la limal yëpp aaya yooyu gars yi dañ koo xotti sànni ca àll ba duñ woote ci jàmm duñ woote ci ak teey duñ woote ci xikma ay saaga da ngeen jëm sawara nun ñekk na koppay dem ajjana siyaare yonent bi dafa takk tukki siyaare yonent bi dafa xaraam waajuru yonent baa nga sawara bu ngeen deewee nangam maanaam li ñuy wax lépp dara lu ci dëppook alquran amut mais saa baay man ni ma déggee àjjana maanaam taaro mag réyaay mag yooyu waxa yi ñoom bëriwuñu motuñu 15 léegi ñoom dañoo bëgg a dëkkee loolu lépp wala nu ñuy def dañ koy bàyyi noonu ak xar yeeg affaire yeeg yooyu coxorte rek ñoom bëriwuñu coxorte képp maanaam te itam bu doon ni li ñuy wax sax dañ koy teg fenn maanaam ku ci waxoon ni lii dëgg la tàmbalee ko ci Ibnu Taymiya wallahi laa la wax Xalil Rahman nekk na nekk sama seede wallahi wahabit amul dara lu muy wax nga gëstu ko mu dëppook alxuraan ak sunna seen yëfi bopp man de buñ ma ne woon ab jullit nga damay dem laaj kii ni ko ndax ab jullit laa ndax maa ngi jullit damay xool ndax est-ce que génn ma ci l'islam père man défier naa la lu bare bare maa ngi ko jégalu mais père maa ngi lay défier lu bare bare li ngay wax maa ngi lay jégalu maanaam lu tax ma ni yéen da ngeen a juuyoog yonent bi dama koy tàmbalee fa l'islam tàmbalee ubbil sa micro da ngeen a wuuteeg yonent bi da ngeen a wuuteeg alxuraan ci alxuraan nee na booy woote da ngay woote ci jàmm ak del ak wax bu rafet akuk teey nekku leen ci loolu yéen ci xikma de woote wu leen ci xikma mooy benn mais li gën a garaaw du loolu mooy pour nga nekkub jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa lim liy tax jullit nekk jullit te yonent bi benn mission la amoon du ñaar du ñett mooy fexe nit ñi am tawxid gëm yàlla am tawxid loolu képp moo doon mission nabi soo amoon mission Tuubaa gii ñu ne la sa benn mission nga fa am boo demee jëlal fukki barigoy café saaf ko wol ko ba mokk nga jox ko xalif général des mourides boo ñëwee boo jëndee suukar kenn jënduloowu la ko mission bi mooy nga jënd café saaf ko jox ko xalif général des mourides dëgg la de wala jox Ibra Faati mu naan yëpp kay wala nga jox Ibra Faati léegi ginnaaw loolu mooy sa mission yow boo ñëwee defoo mission boobu échoué nga wala échoué woo échoué nga kay yonent bi dafa ñëw ñu ne ko benn mission nga am mooy nga jàngal nit ñi tawhid
tawhid parce que gars yi ñu nekkee woon amuñu woon tawhid. tawhid boobu ci la lépp nekk julleeg woor ak natt asakaak dimbali nit ñeeg maandoo bañ a fen lépp mi ngi ci tawhid ndax da ngay xam ne lii ngay def yàlla dana la ci àtte waaw yow bu yonent bi ñëwee jàngale tawhid ba jóge fi wax ni lii mooy tawhid Seydina Abubakar ne ca Seydina Omar ne ca Seydina Ousmane ne ca Seydina Ali nekk ca ma lim leen ñu ngi saare saxaaba yépp nekk ca bañ am juróom-ñaari téeméeri at benn waay ñëw ni lee yonent bi jàngale woon baaxut damay jàngale leneen ñu ni ko looy jàngale mu ne tawhid du benn ñett la léegi waaw yow mi Aliou mi ni yow defiyee nga ma tawhid ñetti tawhid yi ngeen yor muy kéefar ndax yonent bi jàngale wu ko indil ma fenn fu yonent bi ne gëm leen ñetti tawhid boo ko mënta indi te nga bokk ci wahabit yi ñu gëm ñetti tawhid kon dajji naa seen diine ci pas-pas bi jiitu noonu laa ko nar a toppe ba mu jeex mais tontu ma ci ñetti tawhid yi fan la ko yonent bi jàngale acca Seydina Alin karamallahu wajhu aji bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. ñoo ngi lay fay. mais Nabi barakaatu boobu ni ko waxaabi si di baaralee noonu est-ce que dañ ci def benn débat benn bis nag ba xam loolu sunna la wala. xanaa war a tili salaama tartiilan googu war a tilil Qur'an de la waaye war a tilil. amul problème am problème xam nga problème xam nga benn dafa am benn affaire. ñu bari dañuy jaawale ñu ne ibaadu ay wahabisim xaw ma. ibaadu du wahabisim duñu benn. Coro moo ray waay nga. wahabisme sax mun ma ko expliquer wahabisme la mooy wax wahabisme du ibaadu du wahabisme duñu benn. salaaw yaa nga ca de. gis nga man damay wax benn affaire problème bi mooy gis nga Serigne Touba ay ñoo Imam Malik man nangu naa la ay sénégalais lañu ay judit lañu ak sëñ bi nag maa défier li ngay wax laajuma la ko tawhid la ñuy wax ñooñu seen yoon nekku ci ñetti tawhid yi nga am muy fondement diine mu weddi njàngalem yonent bi ci loolu nga war a wax danga mën a yonent bi fii la jàngale ñetti tawhid nekkuñu fi di commentaire kan moo weddi njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti tawhid yi ngeen am yonent bi jàngale wu ko fenn te ku am ñetti tawhid weddi nga yonent bi ku weddi yonent bi ab yéefar nga loolu laa wax ma fan la yonent bi jàngalee ñetti tawhid loolu mooy laaj bi li ngay wax du sama laaj man loolu intéressé wu daa wala dañ ko wàcc naaw na de daa wala ko daa wala ko kay. Malick moom Sénégal la ndekete. Nabi. Wahabis ak ndaw. nee na Imam Malick Sénégal la Imam Malick kon Sénégal la sa baay. man yëgu ma woon ni man kay bëgg ma jaaxal. ñii dara xamuñ ko ñii dañuy dëgër fi mën a défier naa la yow te nga daw di ndeysaan Imam Malick man kay damay ragal waxaabi si léegi ñu raar plateau Nabi bi parce que temps yi moom ki ngeen fi yéen dafa metti lool ñoom kay gars yi commencé nañoo daw man kay Masek laay xaar mu génn ak Ismaïla Diallo rek xam naa man après ma retraité quoi sama mission xam nga nag waxaabi dafa metti noom da ngay enregistré ñaari xadis wala tuuti dara ñëw gars yi falaxe ko nga dem wuti waat ñëwaat ñu fa laxe te su fi yaa ngi moom da ngay ñëw indi bees xale waa ji fi mu dëgër bi ni ma défier naa la noonu la ñuy def de te yéen dee leen seetlu waxaa bis buy doog a yéeg ci kaw la buy doog a yéeg maam safara si muy àndal ak waaye buy wàcc day bës bu too ndànk dee leen seetlu waxaa bis buy yéeg ci kaw laay wala ko léegi bu micro sax dañ ko jox kaat wala ko yaa ngi dëgg de essence ngay jël nag Khalil Rahman ni wala xona waa ji wala xona wala xona waa ji wala xona xoolal man daa am lu ma bëggoon jàllale ne woon naa léegi ñu ubbi compte waaw bismillah yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am melo wu meloloon mbooloo mu nar a feeñ
te mbooloo moomu dara taxu leen a jóg lu dul yàq lislaam bu ñu ñëwee dañuy mbubboo lislaam di wax alquran ak sunna di jullee lu ne ñu nekka te yonent bi nee na bu ngeen identifier mbooloo moomu daf caa joxe indice léegi nag ma bëggoon leen cee indil fukki indice yoo xam ni ensuite da ngeen di xool ndax murit yeeg ñoo mel noonu was ci la wala tijaan yi wala mbooloom was mi léegi yonent bi dañi am na mbooloo mu nar a ñëw xisa bu gudd la nag mais damaa bëgg a résumer affaire bi rek pour kenn ku ne contribuer mbooloo moomu yonent bi tëkku na leen tëkku yu méttee métti waaye da leen a décrire indice ba mu njëkk a joxe mooy day bari ay gone day bari gone day mel ni mbooloom gone daal mënees na ko koo tuddee mag du fa bari mooy premier indice bi xadaasatu sinn dañuy néewi at ñaareelu indice bi mooy dañuy ëppal te seenu dégg ñaaw dañuy ëppal maanaam buñ ñëwoon léegi ci live bi bala ñu nga leen a jox kàddu ñu wax te du ñangoo déglu kenn dañuy tëli daal te buñ joxee seen avis rek nga xeeb leen maanaam duñ joxe des avis intelligents li ëpp ci seeni wax daal waxee dof la loolu mooy deuxième indice bi ñetteelu indice bi nga xam ne lépp ci xaddis lay nekk mooy tanaqo wal xuluw fil amr maanaam dañuy xaabaabal lu ne buñ dee wax dañuy yuuxu buñ jógoon di dox dañuy xaabar yi dañuy ëppal daal dañuy yiwati loolu mooy ñetteelu melo yi yonent bi wax nga xam ci xaddis la ko gaa yi seggee ñeenteelu melo yi mooy diine moom fiq moom ay ñu faible la ñuy doon ci wàllu fiq duñ xam seen farata duñ xam seen sunna mënuñoo def benn atte ñoom daal la ñuy wax menn mbir mais fiq moom dañ ciy néew dañ ciy faible mbooloo moomu ñu ñàkk a dégg fiq la ñuy doon léegi maa ngi woon ci ñeenteelu point bi juróomeelu point bi mooy ñooñu dañuy parparloo dañuy ñemek parparloo taassubul aama maanaam dañuy gëmm maanaam fañ far doonte kañ faral waxi dof lay wax doonte kañ faral la mu wax du dëgg xam nañ ni du dëgg doonte kañ faral daa dem Maroc doonte kañ faral ci jubadi la ne bañ jàpp ko ñoom kooka la ñuy faral rek lu mu tooñ danañ ko cotiser pour voilà lii nag commentaire bi la waaye moom dañu rek nit ñu mën a parparloo la ñuy doon topp seen bakkan woru ci seen bopp dañuy defe ni ñoo raw ñëpp ñoo gën ñëpp ñoo mën ñëpp dañuy waru ci seen bopp dañuy parparloo te dañuy topp seen bànneex loolu mooy juróomeelu melo yi nga xam ni yonent bi wax na ni mbooloo moom dañuy mel noonu juróom benneelu melo bi mooy dañuy ñaaw njort duñu rafet njort ci kenn dañuy ñaaw njort ci ñëpp kuñ gis defe ne ab mooykat nga ab fenkat nga nangu woo liggéey amoo xam-xam sa war a nga jëm toppoo sunna ab nituk bidaa nga voilà dañuy ñaaw njort ci nit ñi loolu mooy juróom benneelu melo yi juróom ñaareelu melo yi mooy dañuy wow xol rey nit ak bàyyi dañ yemale al ghilza wa sa'yuhum fi qatli man xaalafahum min al muslimin maanaam dañuy wow xol te rey nit ñi opposé ak ñoom rey leen ak rey ginaar ak rey janax la ñemale seen xol yow dëgër la ñuy yor dañuy soxor dañuy soxor nit ñu soxor la ñuy doon boo comme duñ am dara ci finesse bon juróom ñaareel bi juróom ñetteel bi mooy dañuy mën a werante mën a dàgg sante alxusumaat wal mira wal jadal léegi wal jidaal léegi dañuy mën a werante mën a weddente mën a diingat kese loolu mooy seen spécialité luñ proposé mukk dara dañuy diingat rek ak weddi ak werante loolu moo doon juróom-ñetteelu point bi juróom-ñeenteel bi mooy dañuy taqaliku nit ñi
dañuy ber seen yëf toujours bu ñu ñëwee dañuy beru te fa dañuy def nuñ fexee ba almufaaraqa nu ñuy def ba tàqaloo ak jullit ñi duñ boole jullit ñi mais dañ leen di tàqale loolu mooy juróom ñeenteel bi. fukkeelu melo bi mooy al jura wa shajaa liñ nekk dañuy mel ñu ci nekk jàmbaar da ngay gis koo xam bi xamagul dara ca lam ne ci affaire bi waaye day daal di soppi ko ab waxkat di défendre jaral ko lu ne xabar yi sunu nang te fekk li muy wax daanaka moom xamul ci dara fukki melo yooyu ma leen ko ñooñu la ñuy wax alxawaarij ñoo ci fa bokk ci seeni melo aussi takfir maanaam dañuy gaaw a yëfare leen donc fukki point yooyu noonu naa leen di exposé pour ngeen xam ne ñi ngeen gis ñuy di nga tariqa yi ñi ngeen gis ndaw yi bari ci te amuñu xel ñi ngeen gis ñi nga xamuñu dara ci fiq ñi ngeen gis ñu bëgg parloo ñi ngeen gis bu ñu waxee rek nga tiit ndax wax ju juunu ñooñu même melo yi lañ yor ak xawaarij yi nga xam ne yonent bi li mu ci wax laa dafa leer nañ melo yim limoon ci ñoom ñëpp it dama koy complété li mu waxoon ni ñu bëgg nel la ñuy doon ñu gudd sikkim la ñuy doon dañuy bëgg nel gudd sikkim te fo bëgg sol yére yu weex jàpp naa ne kuréel googu nag laay laaj ndax murit yi la wala tijaan yi la wala beneen kuréel bu ngeen gis ci àddina bi la wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaat. man da am na ñu ma joxoñ de ñoo xam daal seen naa leen foofu xaw ma nag ndax sañ naa wax turam déet waaye jàpp naa ne njabootu Ousmane Fallou ci leen bokk. ak nabi du gën a xorom de mooy saa baay daal lim fukki ponk. islam Sénégal mu xorom muy ci suuf nee na l'islam ay jeunes ko taxawal moom maanaam moom benn ponk bi rek la jël ne l'islam ay jeunes ko taxawal daal moom war a taxawee. léegi xam nga demee teg bu ñàkk fay dem nan ko am bakat ñaataat laa moon léegi yow dafaat dama lay laaj yow dafaat li laa bëgg nga tontu ma ci xam saa ni yaay yonente bi jeune la woon wala ñoom ñëpp nekkuñu yenn mag yi de moom waaye daal xam nga li ci gën a am solo Seydina Abubakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Hamza Ibnu Abbas maanaam l'islam ñi ko taxawal voilà Seydina Aliou képp moo ci di ab jeune ku ñu mën a tuddee jeune ndax nit boo xasee am 40 ans dootu jeune loolu dëgg la moom voilà 40 ans jëm kaw l'islam foofu lay joxe responsabilité donc Seydina Abubakar Seydina Ousmane Seydina Omar Seydina Hamza mënoo wax ni l'islam ay jeune Abbas Baye yeneen di bàyyi tax cosaanal islam koy wax xamoo cosaan yonent bi sax bi muy taxawal islam 40 ans la am te sax Baye xadis bi nga wax maam yi nga doon lim noonu boo demee ci Bukhari defe naa 4351 dafa lim mooy kooku waxoon yonent bi ne ko ragalal yàlla Zul Xuwaysira at-Tamimi yonent bi mu koy mandargaal dane dañuy fonk nel bi nelu Bukhari si nel rek lañ bëgg yaa ngi dégg dañuy sëqal seen sikkini ba pare dañuy kooku dafa cëkkaloon maanaam yëre yi cëkk te man nag baat boobu lu tax détail bi indi ko ci xadis bi xanaa kon ñoom baaxoo ñu woon di cëkkal ndax moom biñ koy mandargaal dane dafa cëkkaloon parce que ab dëkk bu dee ñëpp menn mbir la ñuy def kenn du ne kii dafa cëkkal est-ce que yaa ngi bàyyi xel li may wax te ci xadis ba dañ ne kooku waaw kay dañ ne woon waa ji yëre yi sol dafa cëkk ba pare bi mu dikk yonent bi dane kii dina am ñu bàyyi koo ci ñoom buñ jàngee alxuraan nga xeeb sa jàng dégg nga sa yaxruju min di haza la wax dana bàyyeekoo ci ndiggam ñoo xam ne buñ jàngee alxuraan nga xeeb sa jàngin dañuy rey waa lislaam di méngoog yéefar yi jaamukati xërëm yi dañuy ànd ak ñoom ta kooku nee na maanaam banu tamim la bokk Muhammad ibn Abdul Wahab tamit banu tamim la bokk te ñoom boo demee seen téere dañu leen mandargaal ay nel di leen mandargaal yëre yu cëkk loolu lu mat a bàyyi xel la ta Mor Kébé mi nga xam ne affaire naafiq lay def doon na wax naan ñooñu xawaari ji la ta xawaari ji Sidna Ali rey na leen ta am na beneen xadis bi wax ne dajjaal ci boppam ñooñu ñoo koy jàppale bu ñëwee te loolu lu wér la bu ngeen xoolee américains yi ni ñu àndee Arabie Saoudite ay concert ak lu ne ñu ko fay def ay football ak nga xam ne mandarga yi yonent bi doon wax
bopp ak yeneen allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina ñeneen ñene wa fi najdina maanaam mandarga yi najd googu ña ngi koy bëgg a yóbbu Iraq te Iraq amul dëkk bu tudd najd najd day tekki nag maanaam benn partie bu xaw a élevé nii mais man yor naa xadis boo xam ne ni yonent bi day def différence ak Iraq najd bi muy wax ci wàllu aj naan waa najd buñ dikkee ci bunt bi la ñuy tàmbalee talbiya naan labbayka laahu waa Iraq buñ dikkee léegi kon moom defoon na différence bi xam na Iraq xam na najd te xadis boobu dafa tudd Iraq mu leer mu tudd najd mu leer maanaam nga gis affaire saay-saay ak naafeq yi ñu ciy def di bëgg laa war na rek déedéet yonent ba muy wax waxoon najd gi te ab dëkk la doon wax allahumma barik lana fii yamanina yaman ab dëkk la wa fii shamina mooy Syrie gi ñu ne ñeneen ñu ko yaman léegi ñu bëgg a wax ne Iraq te Iraq amul dëkk bu tudd yaman maanaam dafa am comme genre montagne dëkk bu féete yi nga xam ne ci kaw gi lañ dëkk ak yi nga xam ne ci collines yi daal ak yi nga xam ne ñoo féete suuf ni lu féete kaw nag lu xaw a surélevé tuuti la ñuy wax loolu nga xam ne yooyu élément yooyu nga dajale ak xadis yi di wane bërëb bi fan la ak nit ñi yan mandarga ñooy mel ci ñoom ci wàllu colin loolu day méngoo ñoom la ñuy def beneen bi biñ nekkee ci am réew xanaa sax kuréelu diine yëpp man yi ma xamoon danañ am ay wuute de waaye dinañ nangul ñenn ñi mais ñoom duñ nangul kenn ku yàlla bind musuma dégg wahabis nangul kuréelu diine ne ñii moom ña ngi ci sunna moom à part wahabis kenn nekkul ci sunna loolu tamit lu jara bàyyi xel lan moo tax ñoom liñ nekk boo ci adhéré wut yow baaxoo liñ nekk boo ci adhéré wut nitu bi daanga lu gën a yéeme loolu man mosuma ko gis moo tax mandarga yi boo ko xoolee rek tey analyser da ngay xam ne ci ñoom kese la maanaam xawaari ji seeni jeexital dëgg mooy wahabis ba pare diine li ci gën a ñàkk solo moom la ñuy valoriser ñoom mooy wàllu werante ay da ngay teg sa loxo ci julli gis nga mën nañoo def conférence 2 heures de temps di wax naan kuy teg sa loxo ci sa dënn bi booy jullee ku ci du teg sa loxo kon man xanaa sunna laa bokk nga xam ne buñ doon def ab conférence dañuy waxtaan nan ngay sellalee say jëf def ba doo ngistal yàlla nangul la sa jëf nan ngay tuubee say bàkkaar nan ngay fonkee si ñaari waajur mais day naan xool te mu wahabis chaque jour gaaruwaale waa mbooloo mais seen événement yi du événement diine bi daala seen événement bi yàlla waxu ko yónnente bi waxu ko loo xam ne doo comprendre ci ban base lañ koy teg loolu tamit lu tere jàngat la xam naa ma daaneel boofu may yeneen mbokk yi yëpp Ibrahima mën nga cee dolli kay ak bu nit waxee ful la joo xam ne ñëpp mën nañ cee jàng nga dagg ca vidéo comme lii daal bàyyi jëntu keroog am na waa ju dagg vidéo naan waaw bàyyi jëntu bi li mu wax ci kaaba gi nangam ak nangam ak nangam ne day yee nit ñi daal xam nga tax vidéo bi gis ngeen ko déet man foofu nag gis nga foofu xam nga leen laa fi jàngat nekkate wahabis du xalaat da lay juger ci règle boppam yu mu tëral mais nag du déglu jëmmi waxtaan wi koo xam ne nii day waxtaan ne kaaba gii day jaamu yàlla gañ fay def day yóbbuwaate àjjana waaye boo ko tegee ci logique maanaam logique mënu koo atte lu tax parce que ay nit yi wër ab bâtiment mais dëgg la kaaba gi ay miir la li Seydina Ali Omar waxoon ne ko mënut a jëriñ mënut a lor ñu di ko wër am ci pas-pas bu wér ne yàlla la ñuy jaamu di jël ay xeer di ko sànni naan seytaane la ñuy sànni di daw diggante ñaari montagne Safa ak Marwa te pourtant man jamono jooja am na koo xam ne ni ma ngi ci terrain bi di daw di def même tour yi ngay def lan moo tax lii nekk jaamu yàlla lay nekk am fo maanaam marathon yi ñuy organiser ñuy course ak daw gi ñuy daw Safa ak Marwa lan moo tax lii nekk jaamu yàlla lii nekk am mooy yàlla kon loolu xel attewu ko daa am na ñuy wax ibaada yo goo xam ne tax buddi yàlla dañ ñu koo digal te xamuñ lan moo tax ñu digal ñu ko maanaam dañ la koo digal rek waaye xamoo lu tax ñu digal la ko boo demee Kaaba ga jëlal juróom-ñaari xeer di sànni boo demee Màkka foofu da nga fay laaj naan lu tax may sànni ak li may sànni ci kan lay dal non ndigal la jëfe yonent bi moo tax mu ne maa amartukum bihi fatu bihi mastata'tum lu ñu leen digal def leen seen kéemtalaay kattan wa maa nahaytukum anhu fajtanibuhu lu ñu leen tere bàyyi leen gis nga moom la fi Sëñ Tuubaa indi nag jëfe ndigal bàyyi tere fa innama ahlaka allazina min qablikum déglu leen yonent nee na la alagoon ñi leen jiitu woon kasratu masaa'ilihim mooy laaj bu bëri lii lu tax indi dalil lii lu tax waxtilaafihim ala anbiyaihim ak wuute gu ñuy wuute seeni yonent loolu nag xadis boobu dalay jàngal ndekete ne buñ la digalee defal buñ la teree bàyyil te alxuraan daf ci bëri yoo xam ne nii day wane ne buñ la digalee defal te bul laaj fa in ittabaatanii fala tasalini an shay'in
xataa xodisa laka minu zikran diggante Moussa Xudar boo ma toppee bu laaj lu dul ne man maa la xibaar nag waaw kay yàlla suñ borom sax dane moom kenn du ko laaj li muy def waaye moom mooy laaj loolu nag dañ ko war di bàyyi xel pourtant da ngay dégg ku mel ne xale loolu naan diine lu la ci waaye wax da la war a indi dalil moo ñemee yàlla Seydina Aboubacar ba muy gëm ne yónnent bi dem na ci kaw asamaan si ban dalil la laaj yónnent bi te pas boo xam ne nii nit ñi dañoo def ne xam-xam lay wax waaw te pourtant nit ñi dañ ko weddi mu ne leen yéen kii naan ma Jibril ñëw na waaw Jibril ñëw na googu ban dalil la ci yónnent bi joxe danaan leen Jibril la fi ñëwoon léegi rek nee na ma nangam vraiment ban dalil la leen jox ne leen Jibril la fi ñëw dañ koo gëm xam ne kii ku dëgg la wa saadiqul masduq yooyu nag gis nga boo ko bàyyi xel dañ day jéem a dugal ci ay logique ba diine oyof ci yow nga defe ne diine dañ 1+1 = 2 la te du 1+1 = 2 da ngaa gëm ne ñaari malaanca sa mbagg mi yor ay kayit di bind te man sentiruma kayit sentiruma ab big mais gëm naa ko damaa gëm ne am na bërëb bu ñuy wax àjjana te mënumaa def géolocalisation ba repérer ko ma gëm ko safara noonu gëm naa ne danaa mën a yéeg ci ak buum muy yëngatu ñu tuddee ko seraat ma jéggi ci ñu teg sawara ci suuf te duma daanu ak buum lum ngand boo ci yéegee daanu te ak buum gu sew lañ ñu wax ne danañ ci jaar ñun ñi dugg biir àjjana te safaraane ci suufam boo daanoo biir safara ngay dugg dëgg la ñun ñëpp gëm nañ loolu ak yeneen gëm nañ ne laylatul xadr ay malaaka dañuy wàcc di saafonteeg ñun te gisuma leen dégguma leen mais dama koy teewlu jouru laylatul xadr du jeex yi nga mën a gëm te doo ko expliquer nga xam ne bu ku dul jullit ñëwoon danaan la yow kay lii ci fanatisme nga ko teg rek léegi nag dafa am nag yoo xam ne ni mën nañ ko expliquer yooyu nag ci diine yooyu mooy li leer mooy buñ la laajee lan moo tax ngay def nangam nga ne lii moo tax may def nangam kon bismillah naa bàyyi yéen xoola léegi xam nga dafay mel ni ñoom seen njàngum alquran jëriñu leen dara alif lam mim dalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xayb waaw xayb noo ko mën a indi dalil xayb noo koy indilee dalil mystère kenn mënu ko de waaw léegi yàlla wax laa ne ni gëm moom foog nga gëm xayb ñaareel ba bu dee problème moo wax jooju ñu doon wax non seulement dañoo dévier sama wax mais dañ koo dagg maanaam fa ma tàmbalee wax ni aj lu baax la ak aj day dugale aljanna dañoo dagg benn partie bi pour loolu bañ a feeñ. ñaareel ba sa baay dama fàtte woon sax waxu Seydina Omar ci wàllum vidéo yooyu sax daanaka waxtaan naa kii nu mu tuddati Mohamed Taha parce que mbir moom dafa mel ni dafa jotutoon comprendre ci affaire boobu bind naa ko sur TikTok waxtaan ak moom. wa nee na peut-être moom ni mu jotee vidéo yi da cee comprendre lu bëri ma ne ko xëy na saa baay fi mu doon waxee xëy na bu ñu daggee vidéo yi yow li nga ci jot xëy na moo tax nga ñàkk a comprendre ba tax nga def ak yu mel noonu mënuma sax moom wax dëgg fi yàlla wax ji sax kii na ko quoi moom dootu ci waxat gis na sax ci diggante bi da ngaa taaloon laay doon ko daajeeg yooyu ma ne ko man sax loolu yëguma ko woon waaw nee na yooyu dañ ko yënde ay extrait yi genre léegi nag xoolal nabi xam nga waa muy ëppal gii ma la wax nii rek maanaam nit bu ñu la joxee dara vidéo 15 minutes jox la ci 20 secondes yow boo dee borom xam-xam da ngay dem diglu ji vidéo ba yëpp sincère mais moom problème nekkul ci vidéo bi de ndax lam jàmbat mooy danaa kii day doon wax Ibnu Taymiya nangam dafa wax xam nga vidéo boo xam ne ci Kaaba gi lay wax nga indi ci Ibnu Taymiya day wax suñ sëriñ si lii maanaam am meram la góoxoon te téewul ba mën koo lijjanti yow Seydina Omar ibnul Xattaab ñëw ci doj bi ci Kaaba gi xajarul aswad ni ko yow mi aw doj kepp nga suñ borom moo joxe damaa gis yonent bi di la fóon moo tax ma fóon la waaye mënoo jariñe mënoo lore man ma ñëw ni boo gisoon nit di aj te xamoon ni ndigalal suñ borom ma nga ca nga gis ko muy daw di wër benn bâtiment wala muy sànni ay xeer foofu du rationnel ci yow maanaam ñoom seen ñàkk xam-xam ak ñàkk dégg tubaab ndax xàmmeewuñ lu rationnel ak lu baax dafa nañ ne lu rationnel lu rek baaxul xàmmeewuñ rationnel ak irrationnel te diine lan moo ci rationnel comme li Xalil doon wax léegi
yow nee nañ la da nga dem àjjana jooju noo mën a réfléchir ba xam fam nekk. yonent bi ñëw ne benn bis ni Jibril ñëw na ci man malaaka noo ko mën a noo ko def rationalité mooy lu raisonnement mën a appréhender. lu xel mën a appréhender te yàlla est-ce que laysa kamislihi shay'un man xel moo mën a appréhender yàlla bu doon ni lu ne da nga koy maîtriser door koo gëm lu irrationnel mooy lu nekkul dans le champ du raisonnement de la raison mais daw di wër bâtiment ban raisonnement nga ko mën a indil bu fekkee ni defoo gymnastique donc sensu wane ni lii ndigalal suñu borom si ci nekk moo tax ku xamul bu la gisee da lay teg dof fekk moom daa xamul ne yow ndigal moo tax nga koy def thème bi loolu kese la woon ndax yoonu murit dama leen ni lañ dagg ca ginnaaw dama ne yoonu murit ñu bëri dañ naa ay yëfi dof la ñuy def mais loolu am na dama ni sax kan laa dégg mu wax ni fekk ci mbooloo mi dafa wax ko am loolu yoonu murit dañ lu bëri dañ koy def ñu naa waxi dof la waaye xoolal kaaba gee ak ni mu baaxee ndax aj dem na ba lay dugal àjjana waaye teewul bu dul woon digalal suñu borom par rapport ak kaaba gi mais buñ la gisee nga koy wër dañaa yëfi dof la ku xamul loolu raison il faut nga nekk ku xamul dara koo xam ne doo réfléchir wala nga xam ne dangaa bëggoon occasion waa ji noo ko mën a daaneelee te xamoo ko nga bëggoon a profiter ci loo xam ne yow yaa ciy daanoo bi ma indee exemple lu Seydina Omar rek ndax al xajarul aswad moo gën a tedd foofu ndax moom képp la fa yonent bi fóon te teewul Seydina Omar Xataab da ko ne aw doj kese nga waaw kaaba gi bu nekkul bâtiment lu muy doon day yàlla ab bâtiment la bu yàlla joxe ndigal ñu koy wër sinon yow jaamootoo yàlla kaaba gi ngay jaamu te ko jaamu kaaba gi yaa ngi bokkale yàlla kaaba gi kenn waru koo jaamu yàlla lañ war a jaamu wër gi ñu koy wër du jëmmi kaaba gee tax ñu koy wër ndigalul suñu borom moo tax ñu koy wër dëgg la xeer ya ñuy sànni ndigalal suñu borom moo tax ñu koy sànni safa ak marwa ndigalal suñu borom moo lii lépp loo ci dindi woon ndigalal suñu borom ku ko def lu araam la preuve mooy kaaba gi tàmbaleewul ci lislaam waaye bi mu naree tàmbalee ci lislaam yàlla da ko ne tahir baytiya na nga setal na nga laabal kaaba gi bu fekkoon ne kaaba gi ci boppam jëmmam kese la kon bokkaalekat yi bañ koy wër wala ñu def fas seen yàlla ya kon loolu day walaabal te loolu walaabalul woon yàlla ñëw décrété ni kaaba gi barab bu tedd la dee leen ko wër dee leen fa ñaan dee leen fa julli di ci jublu et cetera mais loolu ndigalu suñu borom la donc ñoom dañoo yàkkamti woon rek xam nga nit koo nekkal des années mënoo fexe ba gis ni lii mën naa koo weddi ci moom dañoo defoon ni c'était l'occasion d'or or loolu fi mu ne nii bi ma defee samay ku ma ci defal vidéo taxa alors man maa déggatul wala saa bàyyi la amel moom la moom la ok